ndeysaan la parisiyo de ñangar fay ndeysaan ñangar lu po jël ñangu mama lu po jël de ñe jaba lu po jël lu mama yo lu fa lu po jël birna na po lu po jël Desan jangar fay Desan ñangar fay ki peso natale Desan ñangar lu po jeune Desan l'entrée de ñangar fay do mu ndeyu Paul ta Lorato Desan jalu mama ga imanum Desan begia u fugula kampama bombin jab ñangar fay Desan lu po jeune